mënuñ ko kii donc négociation su Amérique ba yàlla def mu sotti donc da ngay sant bu baax président mënoon braqué wu di sant aussi première dame ndaxte bi ñu toogee ñëw na dugg ne ana Cheikh Niass donc message bi jàll na en tout cas di ko remercier bu baax a baax pour revenir à ta question. Macky Sall yëf yi ñaaw na ba pare Macky Sall may nañ ko 48 heures su génnul palais bi ñun ñooy ñëw palais man may doon ma ne su fekkee ne candidat yi déglu leen ma dama ne su fekkee ne candidat yi bëgguñu jël seen responsabilité man je vais être le président de la République dans 48 heures man may doon le président de la République man may déloger Macky Sall je vais déloger Macky Sall du palais et libérer le Sénégal. Non, je suis en état de choc. jegeel micro bi. ma ne maa ngi en état de choc. mënuma sax wax parce que lacrymogène yi ñu naan léegi nii. du ay lacrymogène yu nit mun a jël. c'est ak lacrymogène yi soo demee Europe c'est interdit. donc c'est pas homologué. loolu tey état Sénégal ils en ont que faire. parce que lacrymogène yi je le dis man mi ko ñam léegi nii nit mun na si dee. wax yow lu maa bañ a tudd. sarab lii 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 si li noo dund si lu bon. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacké di sëtu Serigne Bara Mbacké ak Serigne Sidi Mokhtar mu Serigne Bara mu Serigne Touba di ñaankat boo xam ne macha allah yàlla may na ko tawfeex yor na fas goo xam ne nag wàllu ngóor a képp ko tax a jóg ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak moom ci numéro téléphone boobu noonu ci suuf mais dafay ñaan dafay li si xaar kon jël leen numéro téléphone boobu. mais gars yi Cheikh Niass Sénégal yéen ngi tooñ Cheikh Niass Sénégal ñu ngi tooñ Cheikh Niass xanaa xamu leen ne Cheikh Niass mi victime la quoi dama leen di expliquer Cheikh Niass naka la nekkee victime mooy xam nga tey Youssou Ndour télévision bi mu yor. ak façon bu mu ko mënti amee xaw ma quoi mais ci lu ñu gis lu ñu teg suñu bët lu ñu mën a wax mooy dafa jóge ci zéro ba egsi fu mu egsi quoi ñu mën a xam ne Youssou Ndour mi dafa tàmbalee ci dara lu dul dara ba egg fi mu egg Bougane Gueye Dany xaw ma façon bu mu mënti amee télé mais ci lu ñu gis loolu lañ mën a wax mooy dafa tàmbalee ci zéro ba am lu mu am tey ku mel ne Babacar Ngom ci lu ñu gis lu ñu mën a wax. amam tey dañoo mën a ci lu ñu gis dañu naan dafa tàmbalee ci zéro ba egg fu mu egg et cetera mais tey ku mel ne Birane Ndour dafa juddu macha allah fekk baayam defaral na ko àddunaam ba pare quoi maanaam bàyyil na ko fi loo xam ne tey mën na ci jariñu daal su ko yàqul comprendre nga ki nga xam ne mooy Anta Babacar Ngom mii nekk fii nekk ne day laaj réew mi moom tamit. mu ngi fi doon wax ne sax dafa judd ci pauvreté gaa mais baayam defaral na ko àddunaam ba nga xam ne su yàqul li des ci àddunaam mën naa bañ a sonn mën naa bañ a amati ay jafe-jafe tey ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany ay doomam macha allah yàlla na yokk quoi tey amaana ñoom it suñu yàqul amaana seen baay bàyyil na leen fi loo xam ne mën nañ ci jariñu daal buñ ko yàqul. moom Cheikh Niass mi dama koy boole foofu parce que xam nga lan moo tax amaana Sidi Lamine Niass mi baayam yorul woon ay milliards lu ñuy teg bët te loolu yëpp amaana ak njubam moo ko mayoon moo taxoon sax tudduñu ko ci ñi wooye ñi ëpp alal ci Sénégal waaye kon da ciy bokk ndaxte connaissance ku ëpp connaissance ci àdduna bi wala ci Sénégal fii Sidi Lamine Niass fii ci Sénégal amul ku ko fi ëpp connaissance ci ñi ëpp alal ci àdduna bi nag ñu ci baree am ak naag ñoom connaissance bu wér boo xamante ne nii tey su bëggoon nekk multimilliardaire dina ko nekk parce que xam na fi mu jaar pour nekk ko quoi mais ak njub amaana moo tax boolewuñ ko ci multimilliardaires yi mais alhamdulilah liggéeyal na Sénégal liggéeyal na ak njabootam loo xam ne
bu ko bàyyee seen ginnaaw ñoom it buñ ko caaxaanewul ñoom it amaana mën nañoo bañ am yenn jafe-jafe yi yéen a ngi dégg fi may waxee Cheikh Niass dafa judd fekk ku baayam tudd Sidi Lamine Niass muy baay boo xamante ne nii nag képp kum doon sa baay am nga sens ndax macha allah yaafusul juddul fekk baayam di yaafus ngeen baal ma exemple laa joxe dafa fekk baayam di jàmbaar di góor di gaynde di bañkat moom mu judd dégg naa ci benn vidéo mu wax ni mu ne moom dafa jóge France bàyyi léppam ñëw Sénégal ndax lan ndax aar ngir sàmm li fi bàyyam bàyyi muy télé bi nga xamante ne mooy télé ak rajo Walfadjri mais loolu noonu Cheikh Niass du sa njàmbaar ci nga bàyyee lépp pour ñëw Sénégal déedéet obligation la quoi ci yow maanaam daa doon loo xam ne yow nga bëgg ak nga bañ ko faaw nga def ko ndax yow yaay ki war a def loolu boo ko deful keneen du la ko defal kon yow sax ba lépp ñëw taxaw Walfadjri lu war la amaana tey jamono ji may waxee ak yow nii boo nooyi bu sa wayjur nekkoon di dund ba léegi kon doo nooyi grenade lacrymogène kon amaana lii xew ci réew mi sax kenn du la ci dégg parce que man mii bi sa wayjur génnee àdduna ci laay doog a dégg sa tur ci laay doog a gis sa jëmm ci laay doog a xam sa photo wala ma gis sa image xam ne kii yow la ndaxte lu jiitu loolu amaana yaa ngi woon ci sa bopp comme ni nga ko waxee nekk France dund sa dund sonaloo kenn sonalu la léegi ginnaaw sa waajur gi génn na àdduna bàyyi la fi ndono loo xam ne nag gis nga ne carrément mënatoo toog France moom tëdd di nelaw faaw nga ñëw taxaw ko léegi nag loolu moo la def victime ni mu la defee victime mooy sa biiri wax def nga erreur de communication nga ne da ngay déloger Macky Sall dans 48 heures xam nga loolu ko am expérience du ko wax quoi parce que olof yi dañu ne lépp looy bañ mu egsi bul ko utal date te yow nag ñu jox date dans 48 heures da ngay déloger Macky loolu erreur de communication la. parce que waroon joxe ñaari fan mën nga wax nii rek pour waa xumbal nii pour yooyu noonu mais bul joxe date bul joxe heure bul joxe jour comprendre nga yooyu yëpp ci ñàkk a xam la beneen bi si topp mooy man leer na ma ni barki démb ngay soog a nooy lacrymogène parce que sa réaction après bi nga nooyee lacrymogène yi ba pare si laay doog a xam ne yaa ngi koy doog a nooy te amaana say wayjuru góor yow baax woowu si suñu baay Sidi Lamine Niass bu doon dund ba léegi gëm naa ne doo ma sa nooy lacrymogène parce que kon heure biñ koy sànnante mën naa am du la fekk Sénégal yaa ngi nekk France wala nga nekk ci sa yëfu bopp quoi comme ni ko yenn doomu borom kilifa yi di defee wala borom daraja yi ni ko seen doom yi di defee nga xam ne ñoom amaana lu ci baree bari yi xew ci dëkk bi du leen fi sax fekk ñu ngi ci yeneen bagage ñu ngi ci yeneen mbir ndax gis nañ fi ñoo xam ne ay milliardaire lañ kenn xamul seen doom kenn xamul seen ay soxna yow nag yàlla dalaa natoo nga juddu ci loolu noonu maanaam judduwoo ci zéro di reyante pour teg sa télé samp sa rajo pour am expérience jàkkaarloog ay état ak yenn jafe-jafe yi bu amee nga war mën a taxaw moo tax même ci say wax sax ku lay déglu nii sax dafa naan mais kii est-ce que sérieux na si li muy wax parce que la façon bi ngay waxee ak boo waxee ba pare façon bi ngay comporté mën nga wax sa fulla ba pare après ngay reetaan nii comme ça wala ngay muuñu wala doo ñàngal quoi yow da nga mën a maa yow ñoo yem maanaam yow daal non yow victime nga quoi vraiment xaw ma gars yi dinañ comprendre li ma bëgg a wax xaw ma nag fi may waxee dëgg peut-être am na ñoo xam dinañ jëli fan laay waxee quoi mais li ma leen bëgg a xamal mooy Cheikh Niass li muy def nii nekkul loo xam daf ko xam waaw dund ci ay affaire de yàgg affronté état ak affaire yooyu noonu moo tax gis nga lii yéen a koy garaawal de comme nu mu demee nii Macky Sall jël ko dugal ko ci néeg waxtaan ak moom Marième Faye ñëw na ana Cheikh Niass affaire yooyu moom après xoolal moom jàppul li mu doon wax yëpp fàtte na ko quoi parce que voilà moom na télé bi ñëw gars yi nañu liggéey après ku nekk dem sa yoon moom garaawul ah moom garaawul fàtte na li mu doon wax yëpp voilà parce que bi mu koy wax situation bi moo ko obligé woon mu waxee façon boobu mais nekkul nit koo xam ne moom maanaam dafay dund comme voilà lii laa wax damay dëggal sama bopp si li ma xool affaire yéen wala moo tax yéen a ngi koy waar mais yéen a ngi koy tooñ man mii sax maa ngi koy tooñ parce que man tamit ci ñi koy vaar laa bokk mais Cheikh Niass li ma leen bëgg a xamal mooy victime la Cheikh moomin la Cheikh li muy wax nii bu leen ko jàppee fan yële la fi wax ne Amadou Ba moo gën ci réew mi ba man mii sax defoon naa vidéo si moom mais après laa doo xam ne Cheikh Niass mi ndekati moomin la parce que dama koy gisaat mu ne gars yi candidat yi nañu mobiliser wu ñu jël kii nu mu tuddati Anta Babacar Ngom ñu jiital ko mu nekk seen président xam nga tamit ba léegi da nga ma naan kii daal maanaam daal ñu daal waruñu koo toog. naw ak jigéen. dëgg la ma jàpp ne que tey Anta Babacar elle symbolise elle représente ñaari concept yooyu noonu. elle est jeune
et c'est une femme. Et elle est battante, elle a une conviction. moo tax ma ne tey candidat yi. li leen Macky Sall daf c'est pas normal. mais su fekkee ne pare woo leen jël seen responsabilité ñëw leen mankoo leen ngeen nommé ko présidente de transition. mu ñëw jiite réew mi fii ba kaw ñuy tànn élection libre et inclusive. dama naan na man daal kii daal vraiment waruñu ko topp daal vraiment ñun waruñu ko topp si dara dañ ko jox loo xam ne nii nag amaana moom xamul valeur bi dëgg mooy lan mooy Walfadjri amaana ndono ak geño ak deret moo tax mu nekk njiitu Walfadjri waaye bu doon ci xam-xam wala ci expérience wala ko xam dëgg li nga yor parce que Walfadjri du n'importe quel rajo wala télé yii nii de Walfadjri patrimoine national la kon kooku ku koy jiite war nga am benn maîtrise bi war nga am benn expérience bi war nga am benn xam-xam bi mais nag situation oblige yow la fi sa baay faaw ñu jiital la mais nag utal ay conseils yu xam réew mi xam président bi xam politique du Sénégal xam ni nga war a taxawee chaque instant ak situation bu la mënti arrivé naka nga si war a réagir parce que sinon après da ngay defaat yeneen erreur gis nañ la fan yee nga téye sa carte d'identité nga ne da nga koy xotti xam nga yooyu yëpp ay erreur la quoi. yow boo xottee sa carte d'identité dootoo génn réew mi foo jëm soo xottee sa carte d'identité nga ne yow nekkatoo sénégalais foo jëm nee nga yoroo passeport fii France nee nga yoroo seen nationalité lu tax ngay xotti sa carte d'identité foo jëm léegi foo jëm nooy génnee réew mi foo jëm doo dem yow kay génn réew mi nga dem ba France nga xotti sa carte d'identité nga ne soxlaatuma dellu Sénégal mais yaa ngi ci biir réew mi nga ne da ngay renoncer wu ci sa carte d'identité xaw ma sa nationalité après dootoo dem fenn yow li ngay bañ fii la lay gën a dalee sax. parce que yow mu neex ak mu naqar yow da ngay toog moo tax nañ ko comprendre te utal ko ay conseils nu mu tuddati waajooju te mu nekk Walfadjri Moustapha Diop kaddu yi may waajo wax yaa ko moom mooy fexeel nga jege Cheikh Niass ngay tëjoog moom di waxtaan ak moom am nga expérience bi te xam nga réew mi ni muy doxee kon jege ko di waxtaan ak moom parce que xamul dara de moomin la de xam naa mën na am sax moo leen mag mais moomin la xamul dara xamul dara de wallaay ndeysaan boobu dara néew si xale bu ndaw la may nuru comme koo xam te comme ko am ay 20 ans 23 ans 25 ans Cheikh Niass xamul dara de jege leen ko nag ngeen koy conseillé ci yenn yi balaa muy waxate wala bu laajee antenne bi pour wax sax laaj leen ko looy wax ba pare balaa ngeen koo jox micro muy wax voilà sinon dina fi defaat beneen erreur boo xam ne boo leen moytu yéen waa Walfadjri mooy Cheikh Niass dina sacrifier groupe bi te ci loo xam ne moom sax après du si bàyyi xel quoi. te Walfadjri patrimoine national la voilà nekkul ay wax nii rek di ko bàyyi muy wax rek wala muy kii di tañaxi voilà bu dugal fi leneen loo xam ne kenn du ko comprendre dee leen ko jege di ko conseil mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen sant tey nag sunu combat ma ne tey nag sunu combat du jëlaat sunu licence lan mooy licence ñun askanu Sénégal jox nañu doctorat donc soxlawuñu licence su fekkee ne dañu jàpp ne suñu delloowee licence dañuy changer duñu changer Walfadjri ne changera pas dama ne Macky Sall yëf yi ñaaw na ba pare Macky Sall may nañ ko 48 heures su génn palais bi ñun ñooy ñëw palais man may doon ma ne su fekkee ne candidat yi déglu leen ma dama ne su fekkee ne candidat yi bëgguñu jël seen responsabilité man je vais être le président de la République dans 48 heures man may doon le président de la République man may déloger Macky Sall je vais déloger Macky Sall du palais et libérer le Sénégal donc Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. ñaari fan laa ko may dimanche ñu déloger ko. Babacar Diop. gars yi jërë ngeen jëf taal bu yàlla taal xam nga ko rek moo gën nga koy fay te bari ko ci mbartal puus mu dem puusul mu dem dama ne dañoo toll ci réew moo xamante ni man dama jéggi licence Walfadjri ki jiite réew mi laa bëgg mu abal ñu ndax fileeg mi ngi fi
Macky dégage Macky dégage dégage na dégage li tax ma wax leen ko dégage li tax ma wax leen loolu li tax ma wax leen loolu mooy kii ñu jiite tant mi ngi jiite réew mi xol yi du sedd réew mi du naat réew mi day bëri day dee réew